محمد رسول الله يا ماما أنا نفدنا بقيا سلام محمد مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم يا الله أنا نبغى محمد رسول الله بيسا خيّدنا ما ترنجر محمد رسول الله سترندو منشدون تموي ننتبه أنت مسباو كل فضل أنا نبغى محمد رسول الله كل فضل فما تسنجل مكيال جن درو إلى نبي قال دعاو نجيب سرخول غير نمغل محمد رسول الله وكذا تولي سما غير گن ci dir ni te moy yonent bi xulumi min alam al ghaib wa min al yadama lasma na ñepp defal ni ñu magal محمد رسول الله mamadat ana ñi fi gëna bëgg yeen ci la Muhammad gisuma leen ci barke weer wi ci barke weer wi na ñepp def ni ñu magal محمد رسول الله mamadat man moom dong lay way fadratun min rusli illa basharat huma habikal anbiya ahmadu sadrundo du kenn ku dul محمد رسول الله tatabaha woy sama giir gën ci giir ni te mooy yonent bi kalu sur wa tasmo bi ka boo demee naanal ci zam-zam mi naanal ci awlan loxo ca kaw naanal mani naanal dégguma dara ci jóg na ma màggal yonent ci zam-zam ajaratu naanal ci zam loxo ca kaw naanal ci zam-zam mi dem baagante yoonu safa ak marwa bulu gënde bulu feeraati bulu loxo ca kaw li taxi Makala loxo ca kaw li taxi Makala ak leeraay lampu ya ma ni góor ak jigéen mag nag ndaw jóg leen war ma Rasulillah ana soppay yonent ana soppay yonent dégguma dara ana soppay yonent fi ñëwee tey dëkk bi ñu jógee fale ñëw fii nee na ba ñu jógee fee ñëw fii non dëkk bi ba mu jógee ñëw fii nee na dëkk bi bañ koy ba muy sosu ba muy jógee fële di ñëw fii suma tool mu ngi ci wetam nee na fii la amoon na fi tool ci wetam mais léegi ba tey jii am na fi tool fii war naa ñëw fii nee na fii daf fee war a ñëw jarab mu ñëwee fii tey nee na jara mii tey mu ñëwee fekk ma kër ga ba mu ñëwee fekk ko këram ah man xam naa ko nee na jara ba mu ñëwee këram wax ko fu mu dëkk ak mooy kan xool bi jeex na waaye nee na ko yow xam naa fi nga dëkk ndax foofu yàgg naa fa ku am yar la nee na ku am yar la ku am yar la ku am yar la am na teggin am na teggin ah loolu moo tax ma déplacé nee na boo gisee moom mu déplacé wu ci mag moo xam ne am na 105 ans ñëw teewee bés bii nga xam ne am na fu mu teg jara mii parce que wóllëre lay topp wóllëre lay topp nee na moom kóllëre lay topp fii Keur Issa dama am fii kóllëre nee na fii Keur Issa daf fee am kóllëre bari fi ay kóllëre ak waa juram yi kii kontaan nañ ci moom trop moom mii di Mory Diarra parce que fii tey nee na fii tey ñaan rek laa war a def tey nee na ñaan rek la war a def parce que sama xol oot parce que cosaan dafa jafe dafay fàttaliku su yàgg ni mu mel woon fii boobu fii amul dara mu ñëw fi tey man dëkk bi changé Seydou Nour moo ma indi fii Sénégal nee na Seydou Nourou Tall moo ko indi fii ci Sénégal Ahmed Tidiane aw bi wax fii léegi nee na Ahmed Tidiane aw mi wax fii léegi papam sëriñ bu mag la nee na papaam sëriñ bu mag la sëriñ bu mag la
nee na sëriñ bu mag la. ku maandu la. ku maandu la. parce que jamono gisoo chemin de fer bii. nee na ci jamono yooyu chemin de fer bii. li mu ñaanoon ci jamono bu ñu dem Giro. nee na lu mu ñaanoon ba ñuy dem grève. loolu yëpp yàlla nangu na ko. nee na li mu ñaanoon yëpp suñu borom nangu na ko. loolu moo tax Ahmed Tidiane aw. looloo tax imam ratib Cheikh Ahmed Tidiane aw. sama ko fekkee bi naa ko nuyu. nee na su ko fekkee fii da koy nuyu ndax xam na ay waajuram xam na ko bu baax. bu baax a baax a baax a baax. seen ministre bi toog fii. sunu ministre bi toog nii Pape Amadou Ndiaye. am na yar trop. nee na ku am yar la. man gisuma dara tey nit su dul am yar ak teggin. nee na am na yar am na teggin. man benn nit du rafet ci sama kanam su dul yar ak teggin. nee na kenn mënul taaru ci kanamam lu dul nga am yar am teggin. Gora Ndiaye bi toog fii. doyen Gora Ndiaye mi toog fii tey. ci délégué de quartier yi. ci ak délégué de quartier yi toog. ñooñu dama leen fonk. nee na moom dafa fonk délégué de quartier. parce que dañ ma jox cër. ndax dañ koo jox cër. loolu moo tax ku leen fonk rek ma fonk la. moo tax ku fonk délégué de quartier moom góor gi fonk na la. mos naa wax Macky Sall ma ne ko man moo di may gërëm ma ne ko non man dama bëgg nga gërëm délégué de quartier yi. nee na Macky Sall mos na taxaw di ko gërëm mun ko déedéet bu ma gërëmal délégué de quartier yi rek boo leen gërëmee rek gërëm nga ma. man délégué de quartier ku leen bëgg rek bëgg naa la. kon délégué de quartier yi nekk ci dëkk bi yëpp ku leen bëgg rek moom bëgg na la. ku leen fonk fonk naa la. ku leen fonk rek moom fonk na la. maire bi démb wax naa ko fële ci cérémonie. keroog maire mu ngi waxtaan ak moom fële ci cérémonie bu ñu amoon ci ZAC ba ñuy sampal doyen Gaye. moom ku am yar la ku am yar la am teggin. nee na seetlu na maire ku am yëg la ku am yar la ku am teggin la. parce que dama ko fekkee ak waa kër Cheikh Ahmed Ndiéguène. parce que da ko fekkee ak waa kër Cheikh Ahmed Ndiéguène. mu xam ne ma ne kii am na chance bu baax. mu xam ne kii xale la waaye am na chance bu baax. parce que man su ma jógee suma kër rek Thierno Mountaga Daha kër Cheikh Ahmed Ndiéguène laa koy fekk. nee na su daawoon jógee këram foofu la koy fekk waaw. waajuram kër boobu dama ko fonk. moo tax kër googu da ko fonk lool. ki ñuy samp tey délégué de quartier. ki ñuy samp délégué de quartier tey. man yaakaar naa man wóolu naa ko mën na ko yor. nee na yaakaar na ko xam na ne mën na yor ndombo tànk bi ñu ko jox tey. ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla jig. nee na ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko jig. parce que ku baax la. nee na ku baax la Diarra. Amadou Ndiaye ministre bi. nee na ministre bi. kooku de xam naa ko bu baax wóolu naa ko. nee na moom xam na Pape Amadou Ndiaye bu baax wóolu na ko. parce que Amadou Ndiaye nit ku am décision. nee na dafa am décision moo tax mu neex. xam naa ne su ma nee politique yi xam naa ne daal nit ku mel na moom yombul de. nee na ku mel na moom ci wàllu politique ak nu muy doxalee jafe na ci politique. mbokk yi toog fii yëpp nag maa ngi leen nuyu. nee na mu ngi nuyoo ñëpp. waaw bambara yi noonu ñu doon woy ak ñu doon fecc. bambara yi di ngeen doon woy di ngeen doon tëgg di ngeen doon fecc yëpp. mu ngi ci kontaan dafa dugg ci xolam parce que moom foofu la bokk. xaw nañu ma yëngal de bon xaw nañu ma yëngal maa ngi leen nag. nee na mag la waaye tuuti bu yëngu. kilifa yi fi teew yëpp. di jiital ci nuyoo bi itam Sidi Mokhtar Kunta. di ci teg suñu baay Siré Ndiéguène. di ci teg suñu imaam suñu oustaz suñu sëriñ Thierno Ahmed Tijani Aw. ñooñu lépp lu ñuy def te bëgg ci barke ci ñooñu la ñu war a njëkk. moo tax ñu njëkk ci ñoom ngir yàlla ak seen taxawaay ak seen yéene ak seen ñaan. yàlla dëgg ci ba suñu jotaay bii mu def ci leer def ci barke yàlla na ko yàlla def. ñu teg ci nuyoo bi nag suñu wayjur bii di Baye Souleymane di ko ministre waxe moom teewaayam rek wax la wax dëgg yàlla am na ngànt gu mët sëkk ci façon bu mu mën a doon nag am na ngànt
kon teewaayam rek jëmmi mu déplacé wu ñëw dama ne loolu ku mu doyul bind dara du la day bind. kon ñu fi nekk ñëpp nañu ko ñaanal yàlla guddalaat fan wi may ko wér may ko kattan ndax réew mi soxla na ko mel ni moom. kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi te kat bërki démb rek la def lu mel noonu bi ñuy installé suñu baay bii Amadou Gaye ca Zag ba bu ma ko gisee sama yaram da doon daw ndax ko am téeméeri at wax dëgg yàlla wàcce na ko lépp. kon su ñëwaatee ci jotaay yu mel nii ñun ndaw yi war nañ ci xool bu baax toroy ci bu baax a baax kon nag loolu ñu ngi ko koy sant di ko gërëm. bi ci des moom bu ñu ko waxee tudd nañu délégué de quartier yëpp. mais fii nga xam ne nag fi la ñu féete yàlla dogalkat yan bi nekk ci suñu yoon suñu loos. kon dañuy sant ak nuyu ak sargal góor gi am di Moustapha Lo mi nga xam ne tey délégué de quartier zone nord yëpp moo leen jiite te suñu baay bii di góor a wax ci turam. kon ñoom tam am nañ leen cant am leen gërëm am nañ leen waaw góor. wax ji nag mën na bañ a bari xam nga lu tax. sunu waajur yii di suñu délégué de quartier yii ils sont très bien organisés. ndax li tax ñu def association. di waxtaan ci seen biir di tëral lu ñu tëral tënk ko indi ñëw yónnee indil maire loolu organisation bu am solo la. gis ngeen lépp lu ngeen fi war a wax ñoom daje nañu ci seen i kuréel ba càmbar ko wax ci seen xalaat wax ci liñ seen gis-gis wax ci li ñuy xaar ci maire tënk ko ñëw ñu waxtaan ak ñoom ba lépp ñu teg ko ci yoon. kon loolu yaakaar naa jarul ñu koy discours fii lu ñu fi tudd yëpp ci insécurité tudd ko ci li nit ñi soxla tudd ko ci ay jafe-jafe ñoom tënk nañ ko laa wax ci këyit ba ñëw toog ak maire ba waxtaan ci ba lenn lu ci nekk ñu ngi seet fan lañ koy jaar ngir yàlla defal ñu ci sutura. kon nag ñu xam ni loolu na seen xel dal ni ñii ñu jiital kat seen kanam fa tabaarakallahu li leen war ñu ngi koy def. message yu maire nag la mu doon wax ba muy wut moom lay fàttaliwaat moom maire Birame Souleye Diop wax na ko démb bi ñu dajee fële ci Zag ba dafa ne man je suis venu dama ñëw ci politique par accident. mooy lan mooy xëy na du ma woon politicien fonctionnaire laa ci état. kon su ma ñëwee ci collectivité locale lenn rek mooy sama yéene mooy jàppale askan wi amul leneen loolu nag mën nañ ko nangul ndax kat wax na ko moom te jëfandikoo na ko nee na lépp lu ñuy joxe te muy lu jóge ci maire yi wax dëgg yàlla delloo na ko maire yi te yàlla xam na ni ñii fi nekk duñ ma bàyyi ma fen boobaak léegi itam loolu lay jëfe ku mel noonu nag lépp lu war a jóge ci maire yi te war a ñëw ci yow nga ne delloo naa ko maire yi soo ne askan wi laa fi taxaw war nañ ko nangu. daana wax itam ba muy wut ni lii ñuy wut bu fekkente ne moo gën ci ñun gën ci askan wi ak buñ ko amee yàlla duñ ci gis suñu bopp ak duñ ci gis suñu njëriñu bopp ñun ak ñañu àndal rek yàlla na ko yàlla teg suñu loxo waaye bu fekkee suñu njëriñu bopp rek te askan wi du ci gis boppam yàlla bu ñu ko yàlla jox daan na ko ñaan. kon nag yàlla su ko tegee tey ci loxoom jàpp nañ ni kon yàlla dégg na ñaan googu kon ñu ñaan ñëpp jàppale ko ci loolu. am na yéene bu rafet nit ñi tam am nañu yaakaar moo tax ñu teg ko ci boppu commune bi yéene boobu nag ak yaakaar yooyu suñu ko dajalee ak ñaanu mag ñi yaakaar naa yàlla mën nañu defal sutura. message boobu la waxoon ni bu ñu ñëwee ñu jàllale ko mu xam ne daal moom serviteuru population bi la. ubbi na buntam ubbi na téléphone am en tout cas lépp luy soxla askan wi dana ca def la mu mën moom la ca des nag mbiru suñu borom la. jaam da ngay mën sabablu def ba fa nga mën a yem la ca des nga bàyyi suñu loxo borom. loolu nag ñun mën nañ ko seedeel ñun ñuy collaborateur am di liggéey ak moom wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ak léegi loolu la wane loolu la doxal yàlla na ko ci yàlla jàppale. kon nag ñu ngi sant population bi yëpp di sant ñëpp bi ci des nag mooy suñu góor gii ñu war a installé mbokk yëpp wax nañ ko gis nga dëkk bi ñëpp fi la ñu dëkk. fii lu fi xew nit ñëpp a koy xamandoo adduna bi moo tëddee noonu léegi dara dootu fi na booti muy lu baax muy lu bon kazalik góor gii ñëpp dégg nañu taxawaayam ak turam ak li muy def ci gox bi te booba moom nekkagu ko wax dëgg yàlla képp ku nekk ci dëkk bi rek dégg nga loolu xam nga ko. moo tax it ku ne xam na ni maire yi nga xam ne ñun ñoom la ñu wuutu ñoo amoon yéene bi taxawu ko dox ko ba mu sotti faf ñun ñu agsi ba ñu agsee maire di dafa ne ah ñi ñu fi wuuti la ñu yéene woon def te mu rafet te baax dañ koy mottali waaye duñ ci dindi dara fa tabaarakallaahu te loolu taxawaayam la. bi ñuy wut yaa dama ni maag maire ànd nañu fii ci guddi ñëw fii ci kër gi doon ko seet si te booba amaguñu dara dañ doon wut rek rombuñu këram dañu ne dañuy ko dem seeti suñu wayjur la nañu ko seet guddi la ñu ñëw ci kër gi fekk mu xaw tawat ñu ne ko nañu ko jéggal mu bañ buñ ko génne ñu waxtaan ak soxna si fii ci ëtt bi te booba nekkaguñu maire. kon nag suñu waxee loolu ni taxawaayam kon dëggal nañu ko loolu firnde la ci
kon suñu yomboon kër yëpp te ñëwuñu woon këram bu ñu taxawee tey di wax loolu mën naa nekk du waxu dëgg waaye loolu moo koy firndeel kon nag loolu góor gi ñu ngi la ci sant bu baax di la ñaanal yàlla itam yan bii la yàlla na woyof toll fas nañu yéene collaborer incha allah liggéey ngir yàlla ak population bi def nañ la suñu wayjur ñu àndandoo liggéey yàlla defal ñu ndam defal ñu sutura ba population bi li mu yaakaar ci ñun yëpp yàlla mottali ko. lu ma wax waa marché central ma ne leen ñun jógewuñu kaw asamaan fii la ñu dëkk ci dëkk bi juddoo fi yaroo fi suñuy wayjur dëkk fi ñoo bokk lépp am na ci loo xam ne nañ ko waxtaane rek mu rafet tey am na loo xam bu xewoon ci dëkk bi ñun ñi ñëpp duñu toxu duñu jël avion di daw suñuy njaboot a fi ne suñuy wayjur a fi ne suñuy jarbaat a fi ne donte le suñuy couleur politique bokkul kon nag li fi des mooy joxante rafetal te loolu Pape Amadou Ndiaye macha allah laata muy nekk ministre yaakaar naa bi mu nekkee ministre ñëpp yéene nañ ko ngir taxawaay boobu gis nga nit da ngay seede rek te yàlla tax xam nañu Thiès lañu dëkk gis nañu li mu doon def ci wàllu liggéey ak wàllu social nga xam ne sax du cadre politique kon su dellu see ci loolu ñëw fekk nu fii rafetale noonu dañ koy delloo rafetal googu macha allah taxawaay boobu rafet na jëflante bu rafet boobu itam yàlla na sax ba autorité yi ko séqal yëpp ci biir Thiès ñu joxante loxo ak couleur bu nu mën a am ngir yàlla rek ak njëriñu Thiès ak njëriñu population bi kon moom it teewaayam rëy na ci ñun rafetlu nañ ko te dinañ ko àggale maire bu baax a baax. Donc, en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous installe officiellement comme délégué de quartier de Keur Issa. Kon nag je vous remets le drapeau national. tey su ma ñëwee fii sama xol dafa sedd ndax suñu ñëwee tey fekk fii président délégué quartier Souleymane Kanté discours amatul tey ku ñu waroon teg ne la tey da ngaa war a nekk chef de quartier ñu ne kan moo toog sa wet ñu ne góor gi Souleymane loolu doy na ci discours ndax ci taxawaayam ci jubam ci nangu liggéeyam ba pare bëgg askan wi te bëgg askanam weesuwul lii tey yàlla may ko at yi mu yor mu bàyyi lépp daal di ñëw taxaw nii la taxawee askan wi bés bu ne kon ku ñu def chef de quartier góor gi Diarra royukaay a ngi nii di nuyu tam monsieur le maire mi nga xamante ne moom la ñu fekk fii tey mu ñëw ci turu monsieur le maire Diop mi nga xamante ne tey moom moo waroon a ñëw te nekk fi tey su ma jaaree ci nuyoo autorité yi may nuyu kilifa diine yi te su ma jëlee nuyoo kilifa diine yi teg ko ci loxo Thierno Amadou Tidiane Deme ca aaw kon mën naa koo jotale ñëpp ndax tey jii nii fi mu ne nii waxtu tënk nañu li ñu mënoon wax yëpp duñ ko wax te war nañoo def li nga xamante ne mooy cérémonie bi te balaa jant bi di so di ñaanal ñëpp nag tey ñi nga xam ne ñoo woor tey ak ñiy dëgmal ëllëg incha allah yàlla na leen yàlla defal koor gu nangu dëkk bi muy Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm Thiès gii ñu dëkk te bokk ko yàlla nañu fi yàlla def jàmm bokk ji bokk ndey ak baay li ma doon wax bés bu ne dëkk bi ku ko bokk waroo koo xotti tey jii lu tax ñu mën a toog ci toogaay bu rafete nii dafa fekk bañ koy wut dañ ko rafetal su ñaawoon tey duñu mën a toog toogaay bi kon dëkk bi nga xamante ne la ñu nekk yàlla nañ fi ñëpp def jàmm ndax ñun rek li sëñ Touba wax lu waaye di wutee ko jàmm ko gën góor gi nga xamante ne tey moom la ñuy war a fekke bésam tey doomam muy Boubacar Diarra mooy nekk ak man di liggéey ak man kii ñuy wax Idrissa Diabaté moom boo boole ak moom mu am tey suñu diggante ba dootul diggante kuy liggéey ak kilifaam waaye di diggante baay ak doom ci taxawaayam la waaye olof Njaay dafa ne ku gis takkandeer xam garab gër nu mu toll jikko ju mu am ci jub ci baayam bii la ko jële góor gi nag tey dañ lay jox loo xamante ne raaya la muy ndombo tànk waaye ndombo ji daf la faa fekk ndax ba nga fi nekkee ba tey ak ba ma la xamee mësuma wax ak yow lu dul lañ may wax li nga xamante ne mooy luy demale Keur Issa ca kanam ba ma njëkkee ñëw ak yow nga ne ma poste de santé bii ba ma njëkkee ñëw ak yow nga ne ma jumaa ji ba ma njëkkee ñëwaat ak yow nga ne ma lan la ñuy jàppalee jigéen ñi Keur Issa kon tey yow su ma ñëwee di wax ak yow ci Keur Issa ñu ne la yow lañ teg ndombo tànk Keur Issa kon man sama xol day sedd yan gi nag diis na waaye yàlla mi nga xam ne moo man yàlla na la ko yàlla teeñal di gàttal parce que comme guddi gi léegi mu jot te dañoo soxla ñu def ko ci leer te bëgg nañ ne góor gi dañ koy ñiimantu ku am loo xamante ne ñëpp dañ la ko ñee soo amee xel dañ koy ñiimantu góor gi ñun dañ koy ñiimantu moo tax ñu ngi gàttal wax ji di sant ñëpp nag di ñaan waa Keur Issa ngeen bokk ndey bokk baay yéen ñëpp ngeen bàyyi xel góor gi ci ngeen li ngeen def lu waay doon def muy indi lu ñaaw loo xam ne day indi safaan
ngeen bàyyi xel góor gi ndax moom tey jii ba tey léppam Keur Issa la kon maa ngi sant yéen ñëpp waa Keur Issa di leen ñaanal di ñaan tam koor gi ñu jëm muy délégué de quartier yi fi nekk yëpp di ñaan sëñ Amdi mi nga xamante ne fekkuñu ko fi tey te xam naa ne yéen ñi moom ngeen fi toogal yéen ñëpp ngeen koy ñaanal tamit yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat ci ñun suñu biir kattanam mu ñëwaat nii parce que moom it sunu nu ñuy waxee rek sunu ñayu xare la suñ ko gisee day dal suñu xel maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal-akhirina alladhi lam yuqrah mustafa bika lam yabdul mustafa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jamaatul muslimin wal muslimat bokki julit ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di yëkkati nuyoo bi nag di ko teg suñu loxol imam suñu nijaay suñu mag di Thierno Aw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar Amadou Tidiane Aw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ziar it kilifa zone nord muy monsieur le maire maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di jox kull koo xam ne nag yaa ngi ci jotaay bi di la jox sa wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp. ah kaddu yi nag mënoon naa ñàkk ndax li ma waroon a wax dégg naa ko fi dama di ndaw nag bu ñu yabal sunu waa quartier bi ñu fi nekkal quartier bi di ay ndaw ma bokk ci seen biir muy waa ànd bu yàgg bi ñoo ma délégué pour ma ñëw nekk fi seen làmmiñ nekk fi itam làmminu doomu dëkk bi ndax góor gi toog di Mory Diarra sama kilifa la te defe naa ne kilifa waa dëkk bi yëpp la itam ndax moo ñu jaboote man fii laa juddoo ci ay tànkam mu yor ni boobu ba léegi itam te du ñu ay dof ay magum jëmm lañu léegi donte nag mooy suñu kilifa ndax ku weex daal la bee jaaw bu ñu ne la gone nga ñu ngi lay nax waaye dama naan yéen bii yàlla na gën a woyof yàlla na la jik du ma ne yàlla na woyof dama naan yàlla na gën a woyof ndax dafay nekkoon du jiitu tey ndax ñun suñu kër yi ndax kaa leen ñu dëkk te du ñu defante ku la ko wax dalay nax waaye saa yu defante amee moom lañ ci daan gis booba nekkagul raaya bii dañ ko koy takkal donc raaya la nag raayam réew mi la yàlla na ko jik waaye yan bi damaa bëgg képp ku fi nekk ci doomu Keur Issa nga ñaanal ko yàlla na gën a woyof yan wii mu yenu tey yàlla na gën a woyof ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax tey jii képp ku fi nekk man jeune laa dama koy wax ak njabootam dama naan leen yéen bu leen xuloo bu leen xeex ndax seen baay moo fi nekk yore puso dëkk bi lu fi yëngu mooy ñaw lu fi tilim te laaj fobeere mooy fobeere lu fi tilim te laaj bale mooy bale kon yéen bu leen xuloo bu leen xeex képp ku leen joxoñ jàpp leen ne ñeewe ne leen ñaar li ngeen nekk doomu góor gi ak li leen góor gi jaboote ku sañoon nag mu doon sa baay kon bu leen xuloo bu leen xeex lii nag yàlla xam na ne du seen jëmm yi taxul may wax da koo jëf ma gis ko mu jëfal yàlla it ma gis ko te duma yàlla duma yonent bi waaye yàlla moo ne man amila saalihan fa li nafsihi yàlla na la yàlla fay yan bi ñu yenu woon depuis ba nuy gone ba tey toqi woo yàlla na la suñu borom gën a dëgëral ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama di la ko ñaanal ci barke yaa man yarow mu daf ma kullu daay fala tufaarix matlabal sifaa'i udum alayhi fil masaa'il wa sabax wa ahli satanan sifaan wa falax bi idni rabbina wa jaahil mustafa asalaam alayka rabbuna ka mustafa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin waaye sax daanaka man li ma waroon wax dégg naa ko ba pare waaye di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax di ci sant yàlla bu baax a baax julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di kontaante ci bés bii nga xam ne mooy bésu tey bii muy installation bi nga xam ne moom la ñuy defal suñu mag yi di Mory Diarra muy mag ju mat mag nag damaa judd fekk ko ak sama ñoom papa ma fekk ko ci kër gi mu nekk taawu kër soxnaam ñëw nekk taawu kër li ñuy wax ne góor gu baax ku nekk jigéen ju baax ne ci wetam ñu nekk ak suñu papa macha allah ànd ak moom ànd bu rafet nekk magu kër gi uuf ñu ñun ñëpp fu mu ñu war a uufe jooyu ñu mag jaaxlewuñu fenn lépp loo xam ne bii suñu waruwaay la warugal la rek Mory Diarra taxaw na ci te noonu lay taxawee ci askan bi yëpp kon nag bésu teyam bii ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko jig te am naa ci yaakaar it ndax fi ma ko fekk muy suñuy waajur moom moo nekkoon magu kër nekk seeni xarit nekk ci wetam muy sama papa Ousmane Konaré moo fi jëkk a nekk chef de village moo nekkoon ci wetam nekk magu kër kon bu nekkee ak moom dund ak moom loolu ba loolu weesu kooko dem mu nekk sama papa Souleymane Konaré nekkaat chef de village mu nekk ci wetam kon lii ñu ko jox du ko jaaxal
kon nag ñoo ngi ñaan ci yàlla am ci moom yaakaar bu baax te li ñu yaakaar ci moom yàlla bu ko yaakaar tas. tey ñu war a fal suñu mag Mory Diarra. Mory Diarra nag mënuñu wax ci moom budul ay mag ñoo ko yar jël ay valeur jox ko muy ku jub ku am humilité dafa wàccee boppam xale yi ñeme nañ ko te yabuñu ko jigéen yi ñeme nañ ko te yabuñu ko ay moromam may nañ ko cër. Mory Diarra doon dox rôle délégué de quartier fekk nekkugu ko ndax fu ñu mësoon a dem ci xew-xew Mory Diarra doon na jël kàddu wax fa wax yu tegginu wax yu rafet waxal ko dëkk bi yëpp loolu waa dëkk bi duñu ma bàyyi ma fen loolu doon na ko def problème bu mës a am fii ci quartier bi bu ko yëgee dana ñëw wax ci njekk bu problème boobu faju kii nga xam ne tey moo fi dëdd muy Amadou Bachir bu doon tukki da koy woo ba mu ñëw ne ko maa ngi dem dëkk bi mu ngi sa loxo kon xam nga kooku dëgg-dëgg lii dafa fekk mu nekkoon ci ma am rek loo xam ne bëgg naa ko ci yeggal di attirer attention autorités yi fi ñëw moom laay mujjee mooy dëkk bi dafa nekkoon village te ñëpp xam nañ ne village da ngay ñëw rek sanc amul lotissement amul dara dëkk bi tey am na quartier yu bëri Keur Issa moo leen ëpp mais ba léegi sur le plan administratif quartier bi kenn duggalu ko ci archive cadastre mbaa urbanisme ñu bëggoon suñu mënee am alignement wax dëgg yàlla dana tax suñu dëkkuwaay gën a rafet loolu ñu ngi koy ñaan maire. beneen bi mooy ci wàllu sécurité ñëpp xam nañ ne quartier périphérique dafa nekk dëkkuwaayu woyu yi ndax ay kër la yu parewul àll bu jege ku def sa bon bon rek da ngay daw dugg ci àll bi mbaa nga dugg ci biir kër yooyu. moo tax du ñu toog semaine fii kenn ñemeetu fi yaru jur suñu jur yëpp dem nañu. xam naa ne bu ñu mënoon am police de proximité dana baax lool bu ñu ko mënoon am it wax dëgg yàlla ñuy am ay patrouilles très fréquentes pour que loolu wax dëgg yàlla mën fee jóge. ak délégation bi ñëw yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla te it ma dégg seen wax lool mais nag sant naa yàlla ak yonent bi ndax booba ba tey li waa dëkk bi wax doy na sëkk duma ci teg leen li wolof yi di wax nag ne saabu du fóot boppam loolu mooy dëgg nit ñi waxal nañ ma dëkkandoo yi waxal nañ ma maa ngi nuyu Jibi Sow ak Adama Ndiaye bu baax a baax di nuyu sama mbokk yi itam sama doom yi sama rakk yi bàyyiwuma kenn wante nag bëggante ak liggéey moo tax ma dugg ci bëgg ko te juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi ba toll ni ma toll tey maa ngi ñaanal yëpp yàlla lépp loo xam ne bëgg nañ ko yal nañ ko yàlla defal ko mboolem julit maire bi nga nekk bi ñëw tam ñu ngi koy ñaanal yàlla tooganam yal na rafet ci barke nabil Moustapha fu ne yel kante mi nga xam ne dama dem këram wax ko mais ak lu muy mag jóg na ñëw fekk si ma kon maa ngi koy ñaanal yàlla nañ dëggoom gën a dëgër ci barke nabil Moustapha maa ngi gërëmit sama soxna yi ak sama goro yi nekk ci kër gi dëkk bi yëpp nag samay doom lañu ak samay goro ñi ma fi maye ci sëy ñi ma fi maye ci doom du jeex du xaaj ñi ma fi defar see matu la wax mais nag kontaan naa bëgg naa ndax dëkk bi xamal nañ ma kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum